lamba ja sajjana bu lamb sajjee mbër yee wax ci géew ba kan moo xew la leen diggante man góor laa leen borom mbuur laa leen borom biir Arène TV laa leen bi nga xam ne bu xewlee bisam dafay neex laa leen bi nga xam ne mosul tàngul benn lamb fu lamb am dem na fa ko bëggal ay soppeem ak ay amateur am moo woote nag te bu woote na ko gars yi wuy si fële ca Mbuur mu tegal fa mu bëree 1,500,000 mu tolloog samedi 18 janvier 2025 mu ci rendre hommage soxna Ndawa Sarr mi nga xam ne seen biral nekkoon dañ bokkoon seqanu ñoom liggéey bi ndeysaan ñu ko ci rendre hommage waa di ci woo amateur yëpp nag tàmbal mosoor ba Babou Sène mi nga xam ne bu tegee dafay neex ak kan hop yaa nday faatu Adama Jali yaa nday faatu ma xam ne bu nee nder seeram daw yaa nday faatu ma xam ne bu nee nder amateur yi kontaan di ci woo amateur yëpp nag ci làmb ji ndax laa leen bu xewle ñëpp ko war a wisi waaw na ko ñëpp wisi mbëri yi laa leen moo xewle te bëccëgal ne leen ko jëgal leen amateur yi laa leen moo xewle bëccëgal ne leen ko jëgal leen kon nag bu kenn tardé na ko ñëpp waajal fële ci Mbour incha allah dina neex dina yëngu avec laa leen biir Arène TV tout droit Mbour dina neex dina yëngu cey laa leen moo mën bés